ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت. asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak juróom benn ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom ñaar ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul talaata ju nekk nag des cee tere waccandiku ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo ñaanuk bis bi amul benn buur bu dul yow sunu boroom maa ngi tudd sak sell man dey dama bokk ci way tooñ ñi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin xadiisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na li teqale sunu koor ak kooruk ñooñ téere mooy lekk njël maanaam xëdd xadiis bi muslim moo ko nettali qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlul kitaab aklatu saxar rawaahu muslim.